La musique, c'est la bande de son de notre vie, c'est notre passé, c'est notre présent, c'est tout ce que l'on fait entre les deux. Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue ici au Esplanade du Grand Théâtre de Dakar. Esplanade du Grand Théâtre de Dakar pour qui? Djeba, l'artiste, Djeba, le talentueux, Djeba, l'homme qui fait des millions de vues sur YouTube. À chaque fois, des woy mu daal di neex Sénégal yëpp doon ko xaar ñu amoon arbitre muy tëgg extérieur te mu def loo xam ne kenn mësu ko def ci Kees-waa yëpp gis nañ fi ay artistes yoo xam ne Kees doon jógee mais mësu tëgg fi Esplanade du Grand Théâtre Djeba ñëw tey fii ci Dakar fii Esplanade du Grand Théâtre pour def défi bu mag boobu la waaye xam ngeen ne le sujet ça va chauffer son lumière spectacle lépp lañ fi am maa ne sama cameraman Pape Djibril ñu xool fii le mot Pape Djibril non Pape Djeba alors mbokk internet yi Wassare Célébrité dal leen ak jàmm ñu jox leen plaisir ak bonheur waaw lu nar a toj lu nar a neex topp ma sa waay. ci moo ngi noonu mbokk internet yi Wassare Célébrité comme ni mu la koy waxee woon sànq ambiance plein ñëpp yaakaar nañu ne kii di Djeba mënu ko def alors que def na ko salaamaaleykum soxna si. salaam. tur bi naka la. Sali. foo jógee. Wokam. Wokam la ma waral nga ñëw fi. li nga mën a def Sénégal dafa neex. moom la ñuy topp. Djeba la ñuy suivre moom la ñuy topp. ban soo Djeba moo la gën a neex. non soo yëpp ñu neex. yaa ngi benn soo boo xam ne boo ko déggoo da nga xam ne soo bi moo la gën a neex. non Djeba lu mu génne day neex. lu mu génne taala mi moom la ñuy topp. bilaay. moo tax nga sant lii. maa gis nga daal def nii. mais xaw ma sant xale bi mais boo xaw ma sant xale bi mais xale yi ñoo mën a sant xale yi ñoo mën a sant booy fils xaw ma vert blanc yëpp sant est-ce que tàggu leen salaamaaleykum soxna. ma caméra. allez bul xool caméra bi xool ma. princesse Aïcha. foo jógee. man Dakar fii. waaw. moo tey nga ñëw si Djeba. bëgg Djeba rek dama ko bëgg sama biir xol. ban son Djeba moo la gën a neex. ni ñu koy waxatee. bi mu woy ni keroog. champion. non pas champion beneen bi. calme down je pense waaw. wuyu ñu ko tuuti waay may ñu rek tuuti rek. non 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 bàyyi ma def. bàyyi ma def mënu ma. léegi mën nga wax si sañ-sañ bi. ah. sa sañ bi laa bëgg nga wax sama mbokk sama cameraman. merci beaucoup. mais xoolal xale yi mais xoolal ma xale yi xoolal ma yii xale mais oh xoolal ma yii mais xale yi man dama yaakaar nekkuma Sénégal mais je vous imagine Sénégal topp ma ba léegi daal di continuer xam ngeen ni Djeba fu mu toll nii waxoon naa leen ñu bëri lañ yaakaar ni peut-être mënuñu ko alors que fu mu toll nii ñoom ñëpp xale yi koy def nee nañ leen loolu daju ñun am nañ daju salaamaaleykum soxna si. fii man. léegi wàññi sa sañse yi léegi xoolal léegi war ma sañse rek man war ma sañse rek man ma soof ma li nga soxla la. ah. la nga soxla. xaw ma nu mu tudd. et pourquoi nga choisir couleur blanc. la paix laa woot. tur bi naka la. Ndiaye. Jaara. Jaara la moo tax nga ñëw fii tey. sama ñoom yaay ñoo fi nekk. kon Djeba moo la fi ak sa yaay. lëmbalkat yooyu xamoo leen. kan la. Yirim ak Fass Sarr. Fass Sarr moo sa yaay. Yirim di yaayam. non Fass Sarr bu mu nekk sa mag. Yirim maa mag la man Yirim yaayam la. ah bon. Fass Sarr mën na dàq fecc de. yow tax mënoo fecc comme Fass Sarr. man. waaw moom fecc passion moom moo si mun kuy fecc Fass Sarr la mën kuy lëmbal Yirima la mën sama yaay jooju. doo xool. kaa la mën. tuuti rek. tur bi naka la. Kiné bébé Kiné. ànd. ay doomu Fass Sarr ngeen. waaw man rakku Fass Sarr la kii sama jabaru nijaay la ci doomu Yirim la. en tout cas sañ-sañ ngeen. merci beaucoup. alors ba léegi sama gars yi xoolal. jaajëf frère. Pape Demba. ba léegi affaire yi ngi neex affaire yi ngi tiw. salaamaaleykum. maaleykum salaam. tur bi naka la. Oulay. Oulay. waaw. fan nga jógee tey. Sacré-Cœur 3. Sacré-Cœur 3. waaw. Djeba moo la fi indi. waaw. ban son Djeba moo la gën a neex. ah. ban son Djeba moo la gën a neex. Baby calm down. Baby calm down. waaw.
mun nga ko wéyal. mënuma ko de. mënuma ko. léegi mun nga wéyal sa sañse léegi. ah. mun nga wéyal lu nga sañse tey. mën naa ko way. mais lu nga sañse nii mun nga ñu ko wan. waaw. wan sa sañse mais xale yi lu tax ni sañse moo ma jaaxal. oh mais le comme yaay gàllankoor koram. man maay Ali aka Big Lia. Ali aka Big Lia. c'est ma fille. waaw comme yow kii mu nekk sama doom la barki yàlla sama doom la. barki yàlla nga wax de. si doomu grand frère am la. doomu grand frère quoi. noo tudd. man Miss Thiam. donc Pulo. si comme Pulo kay. Pulo ni ñu waxee sax. Pape Demba yow Pulo nga ba dem wax Pël nan la koy waxee kii nan la koy waxee. maanaam ci la nga tudd ci Pël. lan. Ndam Ndiété daa. Miss Thiam mais sama baba moom ilir kam ko bolol souvent les gens m'appellent Miss Thiam bon turu Miss bi moom moo gën a dem quoi. da ngaa jonge lu mu demee noonu. damaa jongo ma. da ngaa jonge. bon lépp laa boole en fait. kii ndax simple. simple la. mais en temps su jigéen la jongo ma moom moo war mais nekk fii yor benn image gu góor gu xale góor yi duñu ma topp boobaa xale jigéen ñi ñoo mooy topp yaakaar ni góor laa alors que mooy lool jigéen laa yàlla góor jigéen la ma def je n'ai qu'à faire de mon mieux alors. tax ma bëgg xale bi yow. waaye kii alxuraan dama xam ne ma laa bëgg. ah loolu moom aw ma dara lu ma ci mën a teg loolu du problème mais damaa bëggoon wax tuuti ci concert bi kontaan nañ ah papa. oui kontaan nañ naa. neex na yaa ma gën a xam. c'était cool quoi. barke Baye Niass. non xam nga tey jii la plupart ñu fi ñëw ay tukulóor lañ xam nga dañuy naan ne da ko bandum. parce que débat tukulóor la ngeen ñëw satal ko. débat tukulóor ngeen bëgg a ñëw satal. si on a qu'à faire de notre mieux quand même tey jii imagine toi bu fekkoon seen mbokk mooy tëgg tey benn concert yéen ñëpp da ngeen di ñëw. si parce que dina am ay pël yu bëri. ñun non Pikine lañ jógee. ok. merci kon léegi loo wax si événement bi. événement bi neex na c'est cool c'est amusant aussi bon kontaan nañ daal ñoo ngi xaar Jeeba monté rek. bëri titre la def. non bëri émission bi ba mu jeex. ah yaay sama papa nag de. je vous laisse après. merci beaucoup. alors ba léegi mbokk internet ci Wassare Série bi tey gis ngeen Big Lia booy jëlam public bi nga xam ne fii wala ku doon wax naan feesul ñu doon wax naan feesul mais kama kaay jëlam kaay tourné Pulo xoolal ma sañ tey gis nga waxoon naa ne pour te dire je vous devais dire que ni boo ñëw si débat di nga am ambiance di nga am son lumière mais surtout les gars xamoon ngeen ni di ngeen am sañ loo xam ne amul fenn xoolal public bi ñu doon wax naan lii feesul te pourtant il l'a fait te garçon il l'a fait non joxoon naa ne ko il l'a fait da koy def xale bi da koy def ba léegi topp ma ñu daal di def. xam naa yéen a caméra moo tax ma bett leen tur bi naka la. Bras doo wul. salaamaaleykum. tur bi naka la. Munaas. waaw. nga xam princesse nga. Munaas laa waaw princesse ba tey wér na. alors fa nga jógee. Grand Dakar. Jéba bi tey. waaw maa ngi si Jéba bi tey. Jéba dafa man soo Jéba mooy gën a neex. man kii Alaaji. waaw bu nga ko wooyee. ah sama baat bi neexul. Alaaji mënu ma ko wéy mais dafa maa neex daal dafa neex. ko mënu wasa baat moo neexul. sama baat moo neexul mais son bi moom fa neex macha allah. ñu xool si sañse. mais xale li yoo sañse mais tax ngeen sañse nii. alors merci beaucoup. sélection ici à l'Esplanade du Grand Théâtre maa leen ko waxoon Jéba bu fu mu toll nii moo ngi def faux Esplanade du Grand Théâtre je vous l'avais dit les gars Esplanade du Grand Théâtre fu mu toll nii moo ngi toj regardez-moi ça quelle ambiance de fou quelle ambiance de
choc. Les gars, regardez-moi ça. Doomu Thiès bi lu mu def nii. Doomu Thiès bi lu mu def nii. mais fii fees na dell. fii fees na dell. mais doomu Thiès bi lu muy def nii. mais doomu Thiès bi waroon na def nii. Doucement, doucement. Position 1, 2. Position 1, 2. Et Wassa. C'est Wassa. Position 1, 2. Position 1, 2. Wassa. Et Wassa. mais Pape Demba ñu say mbokk lañ mais waxal Pape Demba ñu say mbokk lañ mais Pape Demba ñu say mbokk lañ mais Pape Demba ñu say mbokk lañ Pape Demba jéem a xale yu jigéen ñi nekk sa ginnaaw jéem a xale yu jigéen ñi nekk sa ginnaaw mais quelle ambiance, quelle ambiance. Mais doomu Thiès lu mu def nii. ana ñu waxoon mënu ko doomu Thiès baa ngi nii. doomu Thiès bi def na ko. doomu Thiès bi def na ko. ana ñu waxoon xale bi mënu ko xale bi def na ko. c'est la première fois gis benn doomu Thiès bu dëgg fii nii mu doon lu exceptionnel lu kenn yaakaaru woon ni doomu Thiès si mën na ko alors maintenant il a fait